def ci xew bu fekkee ne cachet yi dafa demoon ba neex ba aju foo xam ne fii la fu soree sori la sponsor yi tubaarkàlla daal di tab sponsor yi ñëwatuñu kon cachet yi xam nga ne cachet yooyu les cachets yooyu il faut mu nekk loo xam ne dafay wàññeeku comme ni Balla def war a bëre 100 millions ne bu ñu ma fayee 50 ma bëri kon cachet yi ci boppam la ñuy seet nu ñu ko wàññee wàcce waat ko ba mu wàcc pour mën a mayaat doole làmb mën a jógaat parce que reculer pour mieux sauter loolu dëgg-dëgg moom moo foofu la làmb toll mais nekk na loo xam ne lii vraiment li ngeen ci waroon def am nga def ngeen ci lu bëree bëri ñam ngeen ci tamit lu bëree bëri am ñam ngeen ci lu nit ñi loo xam ne nit ñi ñamuñu ko ci ñi leen fi jiitu woon amuñu woon lii te yéen am ngeen ko kon nag pour ngeen accompagner xale yi ndax fii ngeen toll xale yi mën fi toll il faut ngeen wàcce waat seen bopp yéen ñëpp ñu jooytu sponsor yi fekk si leen tubarkaala lamb ji mën a dekkiwaat waaye nag tubarkaala ñamoon ngeen nag de waaw tontu boobu naa ci sawar a tontu parce que tey lamb du cadre cassé tey papa ku la waxoon nga wàññi sa salaire bi ngay liggéey doo ko wàññi man Amadou Mbaye Garmi waaw xam nga doo ko wàññi ma kii Balla waaw ku ko laal dama lay fital lii laa lay def waaw léegi boo ko xoolee foofu c'est-à-dire que ñun luy jëmale làmb kanam rek lañ bëgg luy jëmale làmb kanam parce que waaw moo ngi nii bu ma waxee ñaata lay bëre te pourtant promoteur bi jaay na lopp loolu waaye yow lu ko triplé nga ay lan yow wax nga ko léegi 50 millions lañ ma fay 50 millions lañ fay Balla Gaye fay ma 65 millions man combat bii te promoteur bi xam nga dama fay ma 50 millions daf ma ne dimbali ma ngir jëm Serigne Touba ma ne ko dimbali naa la ngir jëm Serigne Touba billaahi wallaahi wa tallaahi moo tax ma dëggal loolu dëgg la bëgg lam dëgg la xam nga Gris Bordeaux war ma bu kase déedéet du dëgg kon tey fa ma jaarale moo tax ma def ko loolu mais tey bon lamb kon nga xam ne ma soutenir naa ko Gris Bordeaux soutenir na lamb mais boobu est-ce que da nga doon wut yoon non am man li ma def ci lamb laa mën a defaat loolu nekk roi des arènes 25 ans samay morom ma daan leen seen ma mappandoo ci rek laa xaw a am ndam ci par décision arbitre kon lamb mënu ma ci def lu ma deful woon du dëgg bu ma juumul te xam naa ne nag après buñ ko leeralee maa ngi moom parce que kon wax ji nii. non mënul bañ a leer ko mën a leer mënul bañ a leer. parce que Gris dafa contesté de. non Pape mënul bañ a leer. waaw duñ ko leeral tey nag. Pape mënul bañ a leer loolu moom. après corona bi. nañ ko leeral tey. loolu moom loolu Pape loolu combat boobu moo mën a relancer war lamb. waaw dañ ko leeral tey. non wuy ma mais ak corona bi Pape. mais est-ce que d'accord nga ñu daanu nga wala déedéet. loolu lan daanu wala nga daanu. bëre moom man moom musuma daanu Pape. Pape moom bëre moom wël bi gang da nga dóor waaji mu daanu wala nga yenu ko ba ci kaw dóor si moom wax na ko léegi xanaa xamoo sama combat ak moom moo mën a relancer war lamb ji Pape parce que combat bi bul fàttali ni 5 heures pile stade bi fees na dell stade Amitié xam nga ñaata spectateur la 60 000 fees na dell guichet fermé waa ji dafay jaay le promoteur dafay jaay bay jaay chouche guichet fermé sponsor yi ñëw sponsor yi ñëwagul Balla mi ngi lay koy wax nee na 50 millions la ko waa ji fay bu waa ji 65 millions la ma fay comme li mu ko wax nii waruma ko ëppale cachet parce que man defuma ci làmb lu mu deful mais malgré tout ça tey boo ko déggoo boo ko su la ko mbëri waxul tu vas dire que ni Balla Gaye 100 millions lañ ko fay wala 200 millions mbër yàgg na jàppale promoteur cachet yi ngay dégg nii comme ça nii parfois ni quart bi sax du ñu ko fay ba pare le lutteur bu leen fàtte ni le promoteur nekkul day fay mbër bi content maanaam content yooyu ay jàppalante la. 5 parties lay doon 5 parties dañuy dem ci combat boo xam ne 6 mois la jëm wala 7 mois chaque 2 mois la promoteur bi bu ñu waxaale combat mu nekk 80 millions avance bi nekk 40 millions dañ koy dagg-daggee chaque 1 mois ma am lu ma dugal mais loolu tey.